yu góor yi ak sang yu jigéen yi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Oustaz bi mu waxee ñii conférence man dama tiit ndax dama conférencière naa indi baatu wolof rek ne dam ñoo bëgg a ñëw waxtaane mbir mi nga xam ne ñun ñoo ko seet ñun soxna yi. conférencière bi madame Ndiaye la man damay introduire rek moom dina ñëw ci développement bi ñëw sax ba ci conclusion bi. Baye am ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay su ma nuyoo Baye am nag jàpp naa ne képp ku fi teew wala ngay dégg kàddu gi wala di nga ko dégg sax Baye am yóbbaane la ci nuyoo boobu. Baye am mu may ma rek ma nuyu sama mbokku taalibe bi ma fi gis mooy waa jëf jël maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara namoon leen ren loolu ndax gëj naa leen gis loolu. dama jàpp ne tey waxtaan bi ñuy waxtaane amul tem monsieur le maire maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay li tax ma ne amul tem buñ la nee waxtaanal ak sa mbokku jigéen sa moroomu jigéen man dama jàpp ne loolu amul tem wala boog tem yee bëri be bu ñu ci jukki rek dina am yeneen yu ñu bàyyi. soxna yi nekk ci sama droite nañ ma may waaw ñu dégloonte tuuti rek du yàgg bu soobee yàlla. man de musuma gis gàmmu wala màggal ñu koy préparé woo ko nii kooku mës a gis dina ma ko wax ak gàmmu bu mën a doon nag wala màggal bu mën a doon donte teewee nañu ay réunion yu bëri di waajal màggal wala di waajal gàmmu mais bii moom maa ngi koy doo gis. mu am particularité nag Baye am dafa mel ne gàmmu bi ñi ko ŋànk mooy soxna yi. sëñ Aliou maa ngi lay nuyu di la ziyaara ñu wax li nga leen defal dama bëgg su ma àndee kilifa ba bu yàgg man war naa sama natt sama bopp te lii damaa jàpp ne ñun di soxna yi dañoo war a natt suñu bopp fu ñu toll. fi ñu bàyyi am fekk li mu def ci ñun li mu def ci ñun nuñ doon doxalee ak tey jaadu na ci jeetaay gi ñun ñëpp ku ci nekk natt sa bopp fan nga ci toll. ñëpp xam nañu Baye am sakk la ci gox bi sakk la ci Sénégal sakk la ci diine bi su ma sañoon de fi ma dëkk am ku mel ne Baye am te xam naa bu may dem sax dinaa seet moo ko yóbbaale. dama jàpp ne waañ bi nag war nañ koo gën a fesal ba nit ñi xam luy waañ bi parce que ñu ci bëri boo waxee waañ bi rek togg ye kese la ñuy xalaat ci jour gàmmu ga alors que waañ ba li mu ëmb dañ ko war teg ci table bi ñëpp xam ne lii mooy waañ bi lii moo ko wundu fii la ñu jógee fii la ñu toll tey te fii la Baye bëgg a jëm ak yéen. mel ne gisuma ko fiy financé jigéen muy institution wala structure nee soxlawuma ci ngeen tegal ma intérêt lu toll ne 5 millions kon nag Baye am jam na leen. li des nag mooy réponse bi ñu koy jox soxna si bu muy def synthèse bi wax na ne àndu jigéen mënuñoo wax ne lépp jaar na yoon foog mu am ay rëkk-rëkk parce que loolu mooy jox sens bi sax àdduna loolu moo koy jox sens bu doon dara benn coono doo am kon ñu ñëpp nañ dem tëddi. wax na ko liggéey ak jigéen moo gën a métti liggéey ak góor man mii jigéen xam naa ci dara jiite jigéen moo gën a métti jiite góor. man tey ma jiite ay góor moo gën a sedd ci man que ma jiite ay jigéen yàlla nag moo ñu bindee noonu ndax dañoo bëri détail dañoo bëri seetlu dañoo bëri wax te bëgg it ne maa fi ne. sànq dama ne nañu seetlu ku ci nekk na seet na natt boppam fi mu toll mën a xam nag yan jéego lay dox ci kanam. Oustaz wax na ko sànq baax nañu bëgg nañu lu baax bëgg nañu togg ñu sell bëgg nañu sol ñu sell bëgg mën nañu liggéey bëgg nañu liggéey mais ana jeexital ba
njëkk ba nit ñi bu ñuy yàq ñun soxna yi bu ñuy yàq ci ngénte la ñuy yàq wala ci céet wante fu mu nekk yàq bi daa maasale ba ci dëj léegi dëj ji comme ngénte damay wax ne dama ci am firnde du lu ma gis télé sama waajur bu góor daa wàññeeku bitim réew ma taaba ba indi ko fi samay bajjan ak kam duñu jàmbur ci man ñëw ne yére yu mu fa am ak yu mu indaaleeg nañu jënd yeneen yére teg ci dugg na fii génn na fii mooy càmbur waaw ma ne sama yaay ni li ngay def xaw ma ko yaay sa kilifa bopp wante man dong si tey may sama kilifa bopp donte sama waajur bëggul woon lool mais man am na loo xam ne sama responsabilité la sama bàyyi feebar kenn xamul lu ko faj li ma doon def ba faj ko mu deewee bitim réew ay millions indi ko fi kenn xamul ñu suul ko suuf si kenn xamul lu xew ñu wëlbatiku ne ma wutal yére wutal xaalis pour ñu jox ko sa bàjjan ak sa baay sa nijaay loolu duma ko def ñu wax jëm kaw jëm suuf man jàmbur ñoo ma gën a xam ñi nga xam ne ñoo ma jur ñu ci bëri dañuy daakana du ma wax ma ne leen de yàlla xam na ne bu ma yëkkatee dërëm teg ko fii ne dañu koy jox x war a y ngeen xam ne roqee nekkatu roqee bu ñu demee ba dëj egg ci dimension boobu nit di gàddu cin bu bees tàkk pour joxe ko cin bu bees tàkk laa wax gàddu paan bu bees tàkk gàddu ay tegle bool gàddu ay tissu te gisuma benn gëru bu ko def na ñun jigéen rek ñoo koy def ma gis ku gorom gaañu ki gaañu sama jabaru nijaay akkan la moo ma yar ñu ne ñun dañoo war a joxe lii ma ne kii bu muy feebar ñun ñoo ci doon sonn njaal gi may joxe du dem ci pénc ba doomam yi nga xam ne maag ñoom ñoo yoroo li may joxe ci seen loxo laa koy ni jàpp ndax boo ko joxee ci pénc ma nijaay am ci wàll jarbaat am ci wàll keneen am ci wàll te bu muy feebar nijaay seetewul jarbaat seetewul woote téléphone sax ndax xam boo ngi tànne tënn la yàlla def lu ko ne nga ñëw ne man kat naa am wàll ci dëj ba te wàll boobu nga koy xaaree ñi bu mu feebaree ñi doon sonn nga koy xaaree ci ñoom lépp ñun la jigéen ñi moo ma ci jaaxal ngénte jot sa natt yëpp nga tegg ko te nga mel ne man boo añee reer tëla nga lekk teg ci natt yooyu ngénte xew-xew bu rëy ñi mel na man bu ñu ñibbee di la xas ndax lekk ya matul bu subaa nga am problème loo dépensé ndékki ñu ne ñoo ngi liggéey waaw ñoo ngi liggéey mais li ñuy liggéey fu mu jëm ak ban jeexital la am sa doom bi nekk ci école ba di jàng bu ñu ko laajee big 100 francs bu ñu deful taxawaay sax dama jàpp ne jar na ñu dàq ko ndax bigu 100 francs ndax bu dëj amee nga joxe jaxalu 5000 te mënoo jënd sa doom big 100 francs te ku ci nekk ci ñun que daa bëggoon doomam toog ci place su président Diomaye ñun ñëpp loolu lañ bëgg ba bari nga ne doo sonn ci doom boobu li la ci ñor mooy doom ji daal bu mu feebar bu xew amee nga sañse ba jekk puudaru ba jekk tagalu 1m50 am na ko wax sànq école moo ngi tijji yal nañ ko fekkee ak jàmm man xaw ma lu tax nit ñi duñ ko waxtaane mooy Jinda Maymuna noonu lañ ko nit ñi tuddee mais moo ngi ci école yi ba tey daaw def naa ci ay soppi ndax dañ lay woone la école ba ñëpp daanu nañu médecin yi bu ñu saytoo xool gis ne xale yi ñi ci gën a bëri parce que lekk ñu moo tax te yaay jaa nga tëdd ci kaw lal ba wala dem na marché ba yoonam nekkul ci doom bi daal xëy na daal jox na ko saagam ak 100 francs dem na yoonam nga bëgg suba sa doom nekk président de la république ndeele li ñuy ndeele tey jii bu njëkk ba dañuy seet ki bokk ak sa yaay ween
wala mu bokk ak sa bàyyi ween ñu jël ko ndeele bi amul ne daf cay def 1 franc mais nu mu sëyee ba koñ ba ñëpp rafetlu ko la ñu bëgg nga jàngatee ci moom xool ci moom gannaaw li nga jëlee ci sa waajur bu jigéen nga jàngee ci sa ndey jooju ba ëllëg booy onk sa biir kër sax kenn du ko yëg ku dul moom. mais ndeyali léegi man kenn nit ñu dee la fukki nit kenn nit ñu magale la fukki nit ndeyu bàyyi ndeyu baax na ndeyu lu nekk bu yàggee ne ñun ndew ci ndeyu tànk te ndey yooyu kat day fekk ne ñoo rokkay ñoo yem ci seen néegu sëy seen jëkkër du wax ba ñu dégg yaayu jëkkër du wax ba ñu dégg papu jëkkër du wax ba ñu dégg nu leen neex nañu di sëyee seen kër duñu mën a am lu leen neex sax ndax munoo sëyee nu la neex ba pare am nu la neex yàlla bu borom fulla la léegi nga bëgg xale bii ne yow lañ la ko ndeyale grand place bu nekk yow nga raatale fa sa tànk bëgg xale boobu topp ci sa tànk nga bëgg ne sëy boobu sëyam de maa ko téye gàcce ma ëllëg gan yaa ko téye ndax li xayu ci sëy ba di ko génnee ci pénc ba yow mi ne yow lañ ko ndeyale kon soxna yi nañ delloo suñu xel dama bëgg nit ku am dignité am personnalité am fulla am dignité ak personnalité ak fulla nag mooy xam ne soxna nga waxuma ne jigéen nga de xam ne soxna nga ba pare di ko incarné nag fu ñu la mën a fekk buñ la yeewee 2 heures du matin sax boo taxawee ñu xam ne kii kat soxna la ak grade boo mën a am foo mën a toll loo million yoo mën a am tey jii nag ñi mel ne man nga xam ne li ñu fayeeku weer mënul sax dépense su kër ñooy xewu million loolu moo ma jaxal ci mbir mi millionnaires yi ak milliardaires yi gisuma fi kenn ku fi xew boo xam ne dépensé na ay millions bu ñuy tudd kenn du yëg bu ñuy jéetal kenn du yëg mais sama classe yi nga xam ne lekk ñu naanu ñooy xewu million mu leer na leen ak ñi fa ñëw lii kat amoo ko solo yi nga solo yi léegi rek xew yi ay millions la dangay gis benn nit solo 5 solo xam nga ndax góor ñi xam nañ ko wala de solo yi ñuy solo ci xew li lu mu néew laa sol bi ci gën a néew da nga xam ne 100 000 la dépensé sol bu gën a néew laa xamal ne dépensé na ci 100 000 benn solo bu kese ba pare ñu bëgg a développement yéen yàlla may leen ngeen am chance am sëriñ bu mel ne Baye am oloo muy laaj addiya yéen ngeen di yëkkati seen poste di ko jox moom mu jël ci alalam di leen jox kon jàpp naa ne fii ak tuuti waa ñu Baye am moom war na doon référence ci àdduna bi war na doon référence ci Sénégal loolu nag taxawaay la laaj comme ni ngeen ko defee pas-pas la laaj fit la laaj ñeme jàkkaarloo nag ak obstacle yi nga xam ne mooy taxaw suñu kanam ñun waruñ coo bokk ñi nga xam ne bu xew amee ñu jël suñu million yàq ko ci boo liggéey ñu tàmbaliwaat waruñu cee bokkati bañuñu kenn sagal nit bañuñu kenn teral nit mais damay woote conférence ñoo xam ne dañoo jàng alxuraan ba wàcc sama classe bi 500 francs lañ fay joxe 1000 francs lañ fay joxe ñu wote dëj dig dëj ba nag ay weer sarax sax laay wax parce que moo ko njëkkee dégg ma ne kañ la gaañu ñuy recherché date bu mu gaañu ça veut dire que am na ay at ma ne loolu du dëj ne leen sarax ñu otestu ci sarax njar meew njar soow ataaya bi di dàkkee gauche ak droite tàngal yeeg singom yi di dàkkee gauche ak droite biscuit yi dàkkee gauche ak droite mais li ma ci jaaxal ñii dem jënd yooyu yëpp ay jigéen rek laay gis ñuy génnee xaalis di leen jënd loolu góor yi bu ñuy joxee ceeb ba joxe li dem ci ceeb ba pare nañ ko mais njar yeeg soow yeeg yooyu yëpp jigéen yi laay gis biscuit yeeg laay gis tàngal yeeg ñu koy jënd di ko joxe ku nekk benn soxoñ ne sama gan yi xaw ma ndax li may wax ni am na ñenn ñu ko dund ci wàllu dëj da ngay gis ay nit ñëw ne Madame Ndiaye moo amee dëj sama dëju maam daf maa reyaloon naq war naa koo fay naq man sax aw ma problème war naa koo fay nag naa rey nag mu togg ñëpp lekk wan damay rey nag
jox ko benn tànku nag bi li des mu yóbbu ko. kon soxna yi nañ delloo suñu xel gis nga développement du lu ñuy wax développement yi duñ ko wékk ci mbagg président de la république kese ndax dafa am loo xam ne gis nga jaxaay bii président de la république bu fi indee ay milliards te ñun taxawuñu pour defar jaxaay du dox. bàyyi am bu indee ay millions jox leen te yéen taxawu leen millions yooyu ngeen fexe ba ñoŋal ko ba ëllëg ngeen mun koo teg ci table ci ne lii lañ ci def lii lañ ci def lii lañu jural bu boobaa du dox. moo tax ci njëlbeen wax ma ne bàyyi am jam na leen kon nañu fexe ba loolu mu tàllal ñu loxoom nañu fexe ba am lu ñuy teg ci loxoom loo xam ne fu mu dem aussi dina siggi bu subaa bu waxee bàyyi waaye ñu bàyyi am kenn du ci am lu mu ciy teg xanaa wax ne ñun de bëgg nañu mel ne ñi nga xam ne ñoo yoru waa ñu bàyyi am. kon soxna yi nañu gën a dëgëraat suñu taxawaay nañu gën a bàyyi xel suñu njaboot waaye it nañu gën a bàyyi xel suñu kilifa yi mooy suñu borom kër yi. ànd du neex wala naqari beneen ñu góor ñi ñoo leen di jëf mun da nekk waaye am na jigéen ñu bëri ñoo yëf seen borom kër wala jàpp nañ ne ñoo leen yëf ndax lu ñu wax ci kër ga mooy am waaye nañu seetlu rek suñu yaay yi suñu yenn maam yi ko def nu mu mujjee tey dañuy naan doom ja ndey ja ñenn ñi sax di ko bañ wàllu mooy dëgg am na loo xam ne pour nga tàkkamti ko foog sa yaay sonn ba mën koo teg ci sa làmmiñ pour nga mën koo tàkkamti ko boo nanguwul sa borom kër yiif la nag dama xamul kan ngay nangu ci kaw suuf si mu la ji xaw ma ko mais am na ñoo xam ne seen moroomu jigéen ñoo leen di yilif seen borom kër moom seen yoon nekkul ci ñoom seetuñu ndax lekk nañu wala naan nañu seetul am na ko xam ne boo gisee borom këram sax da nga koy xeeb ndax seetul lu mu sol seetul lu mu lekk seetlul dara te yow ku la gis rek fekk yaa ngi sañ si ba mel ne mais sa yoon sa borom kër ak say doom da ngay dugg ci école nga gis élèves yi seen bopp dangay laajte mais kii ndax kër la jógee mais kii est-ce que yaayam la nekkal nga xool yéreem nga laajte loolu sa xel boo demoon ba jàkkaarloog yaayam mu nekk ngandul dir yaa ngi nag gis nga àdduna bi ku bëgg dara def dara àllaaxira gee ñu jëmit ku ci bëgg dara fii ngay defee dara kon nañu def dara pour bu ëllëgee ñu am dara may leen di jéglu bu baax a baax kàddu yu jaxasoo na yàlla xam na ne bi ma fi ñëw bayam bi ma fi ñëw dama yaakaaroon ne ay quelques nit laa fekk xalaatu moon ne nii lay demee yàlla xam na ko démb dafa am ku ma tooñ vidéo bi la gis mu ne ma lan ngay waxtaanee tey suba ma ne ko waaw waaw xaw ma sax lu may waxtaanee kii bi ma ñëwee laa ko ne lan lay waxtaanee waaye dafa am yéene boo xam ne dama ko am ci bàyyi am te mënu ma koo mottali su ma dundee 100 ans yi du ma ko mottali dafa dem ba sonal ma parce que nit bu ñëwee ci man sax ne ma damay organiser activité bi bàyyi am dina ñëw man damay bëgg bàyyi sama yëpp dem ndax bàyyi am mu ci tudd am na keroog ku ñëw fàtt naa sax tur bi mu doon organiser benn activité mu ne ma daanaka bàyyi am moo yor lépp ma am yéene ni dinaa fa ñëw yàlla mottawul yéene bi damaa dem ba sonn ci yéene bi ma am ci bàyyi am dama bëgg lépp loo xam ne yëkkandi ko te jërale ko ci damay am yéene ñëw fekkee ndax lan bëgg a barkeelu bëgg a yiw bëgg a sax bàyyi am maa ngi lay seedal ne sa taalibe yi képp ku ma ci bis day mel ne yow la gis cër bi ñu lay jox man fu ñu ma fekk cër boobu lañ may jox damay juug ci mbooloo sax di dégg nit ñi di wax ne kii de xaritu Baye Am la loolu ndax sax mun na koo weesu moo tax lépp lu jëm ci Baye Am bu leen jàpp ne sous-préfet ba mooy ñëw déedéet jigéenu Baye Am moo ñëw soxna Baye Am moo ñëw taalibe Baye Am moo ñëw maa ngi leen di gërëm di leen sant